dalen jamu ci sen benen numéro portrait à la sénégalaise tay ñu leen di xamalé ki tax ñuy def li ñuy wowe portrait à la sénégalaise ngir ñu mëna rendre nit ñi ci sen dundu hommage muy cheikh mohidine samba diallo gor gi dekk sañ bambara am histoire bu mat ñu xamal ko ndaw rew mi ngir ñu jangé ci mom mamam di alpha samba diallo gané ci aduna 1853 bok ci ñi duggal l'islam fi ci rew sénégal jamono ji mi ñew sénégal 1902 la moy bi ñuy tuxal capitale bi jëlé ko saint louis diko indi dakar cheikh mohidine samba diallo mi ngeen di sen papam di wuyo ci turu alpha ahmad diallo yayam khadijatou silla mu ngi gané ci aduna fi ci diwanu grand dakar 1957 bamuy don xalé lañ koy dégg muy tari alcorane ñetti at rek la wara am u papam di julli tari alcorane ci kaw mu ci topat te du dam ben araf ñu tel ko duggal alcorane mu mokal ko bamuy am juroom ñaari at vers les années 80 mu taggu way juroom goor ne ko dafa bëgg genn wuti xam xam lool ma waral mu def juroom fukki rew ak juroom 55 pays 22 yépp afrique la ko passé ci worum xam xam bobu mu don amal tej nañ ko ci kasso lu wara tolok fukki fan ak juroom ci boru libi dafa am souf ak xolo bu doxone ci digënté khadafi ak Hissène Habré am ay alkati yu ko mësa japp ne ko kan nga nek mercenaire ci ñom ñaar mu ne leen dedet man étudiant la sénégal la jogé te xam xam lay wër ñu tej ko 15 jours dor ko bayyi cheikh mohidine samba diallo am ay diplôme en cosmologie astronomie en physique chimique ak mathématiques jangalé ci université yi gëna mag ci aduna bi ba 1990 mu ne xam xam bi mu tatané fune ci aduna da fay dik ngir jëriñ ci réewam waye comme diplôme yi mu amone lakku arab la ko amé bi mu diké sénégal jafé won na lol ci mom ngir mu intégrer fonction public ba mëna jëriñ réewam mu digg ci papam jox ko diplôme yim yoron papam ne ko jël diplôme yi nga duggal ko ci sa ron si jaada yor sa kurus te fasiyene jël sa dundu gi def ko addiye doomu adama yi lola 1990 la ko tambali ba ba muy genn aduna mu tambali jité ci juma yi taxawal gamu sañ bambara di dem ci dekk yek dekkan yi di fa amal ay conférence ngir xamal nit ñi ñom ñoy ñan ak seen diiné jaarale ko ci l'islam ci dekk bi ñu nan sañ bambara cheikh mohidine samba diallo tabax na fa ben école bo xamne 92 millions la ko défaré hôpital bu kenn dul fay dara ku wop ak fo bayiko bo diké ci l'hôpital ba do fay dara ci 111 millions de francs CFA tabax fa juma bu 75 millions de francs CFA ou bi fa ab complexe bo xamne jigen ñi fa lañuy jangé transformation produit naturel yi jang ñaw jang teinture ta kenn du fay dara ngir jigen ñoñu am sen indépendance économique baña aju ci kenn tabax na fa yit kër gan ci sañ bambara defal fa boulangerie te li yépp kenn du ci fay ben deureum mu ngi doon xey di joxe dépense bëss bu jot 350 000 wër wi di 10 millions 500 000 francs CFA utal na xalé yi nga xamne ay jirim lañu ñi ay bayo ñi jur di sanni mu tabaxal xalé yoyu kër ngir ñu jang alcorane té la xam seen diiné waye mu won leen ne bu leen seen yi way jur sanni yit aduna waru leena beddi ci biir dekk bobu di sañ bambara lu wara tolok fukki kër ak juroom seen loxo joté wul seen ginnaw gor gi mo len di fayal courant di len fayal ndox di len taxaw te kenn du ko yek koor gi bu yek si wan day def xëd ndogu togal len ay reer te lepp mo koy fay nit ki jël dundam jaklel ko doomu adama yi ci hôpital bobu la len bëgg netali neena ben bis dafa gis ben jigen mu war saret wara wasini digënté bi mu jëm sori yoon yi baxul ba ndaw si ci saret bala ñaké bakanam mu dogu ci yalla tabax hôpital ngir nit ñi am fuñu mëna défé ay soins cheikh mohidine samba diallo ñi yag téwé waxtanam xam nañ ne amna discours bu franc bu honnête bu mu doon jëmele ci gouvernement bi momo waral lék lék bu organiser wan gamu ñu couper courant bi couper ndox mi mu jëndi citerno ndox ngir alimenter dëkk bi out groupe électrogène pour mëna def conférence am ak gamu yenn ci télé yi bu ñëwé filmer gamu gi buñ démé duñ ko ñëmé tek ndax dëgg yi mi wax gouvernement bi nitu yalla du wor nitu yalla du wuruj nitu yalla du fimiste nitu yalla du rambaaj nitu yalla du karabane bu mo nekul nitu yalla ma nga bëgg bok ci ñoom mom cheikh mohidine samba diallo bañul gouvernement bi dafa japp né alal ji ñuy jox sëriñ si amna fenen fu mu xaj ndax ñi nek ci réew mi di dundundol mu metti lool ci seen bor ño gëna yello xaaliss bobu ñuy jox sëriñ si te ku lek xaalissu politique lamu la wax ak namu ko bëggee nga koy defé te loolu riba la ndax du xaaliss buñu mom waye lu askan wi yépp bokk la lool mo waral malet yi ñ koy indil ak yenn tentative de corruption yi musu ci cédé ndax dafa bëgg homme politique yi xamné ñetti fanu bammel lu jara bayyi xel la conférence bi mu mujjé def ci ak dundam mu ngi ci doon ñaan yalla ne ko bu fekke coronavirus bi dugg ci aduna dafa nara fagagal wala mu ray askanu sénégal yalla na nga ma jël te musul sama waskan yagul dara mu wuy ji boromam mardi 14 avril 2020 bi mi genn aduna 63 ans la am ni ko sopemba yonent bi sallallahu alaihi wasallam dundé muy juroom ben fukki at ak ñet ku daan dox ci jamm ci keuru
diiné yi bu waxtané ci Serigne Touba nga ni mom rek la bëgg bay ñess nga ni mom rek la xam Sidi Hadj Malick nga ni ki lepp lu Sidi Hadj Malick bind nan nako tok mo né amna tarixam waye da doon jital doomu adama ak diiné l'islam tay ji la mu bayyi Sagne Bambara dara jugé wu fa ndax ay doomam ñu ngi ci taxaw taxaway bu am solo tay bu ma gënoon adina dana am doon téré kenn ko jaay kenn du ko sax dana am ko ko doon jaajeuf yo yalla nañu yalla fayal Cheikh Muhyiddin Samba Diallo te xare ko ci aljana yi gëna kawé.